asaani ñaareel ba yakkoonu dana nekk min huma ci ñoom ñaar xaydan di mbërëg mu'tanifan mu de aji sasu indal faqihi fas aji dégg fiq ja aydan ba tey dafa wax ni maanaam bu fekkente ni bi deret ji dellu si na te diggante bi matul fukki fan ak juróom kooku ci lu jëkk la lañ koy boole ji bu fekkente ni diggante ñaar bii mu ñëwee ak bi mu doggee ba mu sangoon matul fukki fan ak juróom dañuy kooku lu mujj li waaw su fekkee kii mat na fukki fan ak juróom wala mu ëpp ko la wax ne lu mujj li kon meneen mbërëg mu yees mu sasu la mu ne moo tax mu ne fasaani min uma yakunu xayda mu'tanifan indal faqihi ida bu fekkente ni bi maanaam diggante bi wakaana baynahuma yajib wala aksara baan maanaam bu fekkente ni diggante ñaari deret yi mat na fukki fan ak juróom wala mu ëpp ko kooku jaret ju mujj ji kon mbërëg mu sasu la waaye de su ko jël di ko tàppe ci bu njëkk ba comme ni mu la waxoon wooy njàkku ndem nekk na bay na huma seen diggante ñoom ñaar doona yee jib di yees fukki fan ak juróom yow man ci ay bis fa yee jibu dana mu war bàmmuhoo ak tàppeem lil awli ñeel lu jëkk la way njëkku ndem nekk na bay na huma seen diggante ñoom ñaar doona yee jib di yees fukk ak juróom yow man ci ay bis fa bàmmuhoo ak tàppeem lil awli ñeel lu jëkk la yajibu dana war maanaam su fekkente ni bii diggante ñaari deret yi nag yées na fukki fan ak juróom kooku ju mujj ji da nga koy jël boole ji ko ak ju jëkk ja mooy nim la waxoon rek summa ida nawarta ndeem topp ndeem xool nga fil qiyaas ci qiyaas wajatahu nga fekk ko mu tam mi man nifaas di aji mott li ji wasin way suma ida nawarta topp ndem seet nga fil qiyaas ci qiyaas wajatahu nga fekk ko mu tam mi man nifaas di aji mott li ji wasin maanaam dafa laa wax ni bu fekkente ni bi dara ji dog na nga sangu di julli toog ay fan yi matul fukki fan ak juróom lu dama ne juróom ñaari fan la wala yooyu matul fukki fan ak juróom mu dellu siwaat kooku da ngay jël fan yii nga ko gisaate boole ji ko ak fan yu jëkk yi fan yu laab yi dox ci diggante bi nga dindi ko boo ko seetee rek ñaari fan yu mujj yi day mottali yu jëkk yi rek foofu la bunt bi jeexe faslun li aji tàqale la fi maarifatil awqaati ci xam waxtu yi faslun li aji tàqale la fi maarifatil awqaati ci xam waxtu yi maanaam fi mu nekk ci wax la waxtu julli kan lay jot ci lañu toll am na lu ñu la ci waxoon ca tasawud as-sighar def cee dellu siwaat fii di ko gën a leeral rek moo tax mu ne la al waxtu yanqasimu dana seddiku lil muxtaar yi ñeel muxtaar walil daroori yi ak daroori yu la dal axbaari fi fóore yu al waxtu yanqasimu dana seddaliku lil muxtaar yi ñeel muxtaar walil daroori yi ak daroori yu la dal axbaari fi fóore yu maanaam dafa laa wax ne la waxtu ñaari xaaj la benn xaaj bi ñuy wax muxtaar ak benn xaaj bi ñuy wax daroori yu muxtaar dina la ko leeralal bu noppee leeralal la daroori yu nam la ko waxee woon rek ci sawda sixaar muxtaar daal mooy waxtu yi nga xam ne minute yi nga xam ne moom lañ bëgg ku ci julli moom la ñu la sant daroori yi mooy li nga xam ni maanaam boo ci jullee lora war a tax dangaa war a am loola gàllankoor moo war a tax nga julli ci waaye bu la dara dugut waroo toog ba booba ngay soog a julli waaye nag ci waxtu wi la rek su la dara dogee boo ci jullee julli nga ci waxtu wi julli gi nga julli teew la du julli fay waaye nag loola tax nga julli ci bu la firilee la loolu ak muxtaar rek dana gën a leer ci yow
muxtaaru zuhrin muxtaarum tisbaar min zawali shamsi tukkee na ci jàngar ñu ko jant bi li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba duna labsi ci lu dul lënt muxtaarum tisbaar min zawali shamsi tukkee na ci jàngar ñu ko jant bi li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay ba duna labsi ci lu dul lënt maanaam waxtu tisbaar mi ngi tàmbalee ci fi jant bi jàngar ñi ko ba ci fi taxawaayu nit di jeexe maanaam bu jant bi tolloo lenn lu nekk bu keram tolloo ak moom weesu ko tuuti nag jëm penku loolu mooy jàngar ñi ko maanaam nga xam ni jàpp na ci benn waxtu ak genn wàll jëm ñaari waxtu ak genn wàll wuti ca kanam nga xam ne léegi lenn lu nekk keram wuti na penku tolloo naa moom ba weesu ko wuti penku li tàmbalee foofu ba muy mat taxawaayu loola mooy doon muxtaar maanaam soo taxawee dindi jàngar ñu ko dindi tuuti ci sa ker taxaw xool sa catal ker nga tolloole ko taatu garab wala saat ab miir wala fenn maanaam nga taxaw jub xocc di dox ba sa catal ker tollook foofa nga génne taxawaayu nga génne jàngar ñu ko jant bi maanaam génne tuuti ci sa ker dox nag juróom-ñaari tànk soo tegee sa ndëggu tànk da ngay jël tànk bi ci des teg ko ci catal baaraamu dëyu tànk bi ci des joggi tànk bi ba mu tege ci suuf nga dindi tànk bi nga joggi woon teg ko ca kanam ba ca des di ko def boo teg ba mu diju ba jàkk rek nga bàyyi bi ko féete woon soow teg ko ca kanamam di dox di dem di sësali tànk yi dox di dem soo ko defee juróom-ñaari tànk boo ko nattee mook sa taxawaay ñooy tolloo moo tax mu ne li aaxiril xaamati ba ci mujjug taxawaay soo ko nattee mook sa taxawaay tolloo ko si juróom-ñaari ndëggu mooy tolloo ak sa taxawaay kenn ku ne ni nga guddee si juróom-ñaari ndëggu dana mat sa guddaay boo gàttee tam noonu waxtu woo demee ba heure boobu jot nag nga xam ni sa kere léegi dindi nga ci si juróom-ñaari dëggu boole ko la tisbaar jote woon foofu mooy mujj taxawaay bi su ko defee foofu la takkusaan bi jote dana la ko wax ci kanam wala asru takkusaan muxtaar laha ñeel ko min ha tukkee na ci foofu yi ma la wax ila waxti firaaril ard ba ci waxtu geluk suuf si lal yoo waxuma jant ba yaqilaa xellul wala asru takkusaan muxtaar laha ñeel ko min ha tukkee na foofu yi ma la wax ila waqti firaaril ard ba ci waxtu galak suuf si lal yu waxuma jant ba yàqilaa xellul maanaam takkusaan muxtaarum takkusaan mi ngi tàmbalee ci fi muxtaarum tisbaar jeexe maanaam boo taxawee si juróom-ñaari ndëggu génn foofu la muxtaarum takkusaan tàmbalee foofu la muxtaarum tisbaar jeexe muxtaarum takkusaan tàmbalee foofu àndandoo ak daroori yu tisbaar ama daroori yu ndaal daroori yu li xaasay ni ñeel ñi la ñaar ma an boole seen fa li xuróobil yu waxi ñeel na soo gent ba indaman waa fas ko indaman fas ka nga xam ne waa wattu na ama daroori yu ndaal daroori yu li xaasay ni ñeel ñi la ñaar ma an boole seen fële xuróobil yooxi ñeel na soo gant bi indaman fa ka nga xam ni waa wattu na maanaam daroori yu tisbaar ak ju takkusaan mi ngi tàmbalee ci foofu yi ba ci fi jant bi soo di ko tàmbalee foofu ba jant so su jant bi demee ba des lu toll ci ñu mën ci julli ñeenti ràkk yu teey foofu la daroori yu tisbaar di jeexe daroori yu takkusaan bu demee ba jant so mu jeex moom itam su ko defee diggante boobu boo fi jullee tisbaar wala takkusaan boo ko julliwul ci muxtaar mi ma la waxoon su fekkee julliwoo ko ci muxtaar mi ma la waxoon léegi julliwoo ci muxtaar waaye boo ko jullee ci daroori yu ji loola la war a tax a teq ba nga julli ci daroori yu ji bu tisbaar jotee daal julliwoo ba mu mat juróom-ñaari ndëggu
léegi boo julleetee ci daroori yu nga julli ci diggante boobu lañ di julli woon waaye teewul boo julleetee nag waxtu tisbaar ci nga jullee wante nag ci daroori yu nga julli la war a teq ba booba ngay soog a julli daal war naa doon loo xam ne ñàkk pexe la waaye wartu doon sa coobare bopp bu tisbaar jotee daal bala ngaa àgg ci sa juróom-ñaari ndëggu di jeex war ngaa fexe ba julli foofu ndax foofu lañ la julli loolu takkusaan itam noonu takkusaan maanaam moom it bu fekkente ni bii waxtu woowu jot na nga xam ne léegi sa taxawaay jàll na sa ker toll na ni yow foofu la takkusaan di tàmbalee bu sa ker matee sa ñaar fa la muxtaarum takkusaan di yem daroori yom tàmbalee foofu moom itam maanaam su fekkente ni taxaw nga natt sa ker yemale ko dara joggi sa juróom-ñaari tànk dellu ci dolliwaat yeneen juróom-ñaari tànk nga xam ni sa jaare kem lay doon sa ñaari taxawaay ba maxaribun timis moxtaaruha moxtaaram ma xul waxal ni xadruma mooy kem la nga xam ne tu salla def na julli fii ci moom baada sartin ginnaaw sart olima joj xamees na ko ba maxaribun timis moxtaaruha moxtaaram ma xul waxal ni xadruma mooy kem la nga xam ne tu salla def na julli fii ci moom baada shartin ginnaaw shart xooli ma joj xameef na ko maanaam muxtaarum timis daal daf laa wax ne la mooy yàggaayu loo xam ne nii mooy kem loo xam ne nii mënees na si julli ci kaw sart julli ci kaw sart mooy lan mooy wooy wi bëgg a dikk ka sitri awratin lu demee ni ki suturaal awra wa tuhril xabasi ak laabuk xabas qabla al adhanayni ginnaaw ñaari nodd yi wa tuhril xadasi ak laabuk xadas ka sitri awratin lu demee ni ki suturaal awra wa tuhril xabasi ak laabuk xabas qabla al adhanayni ginnaaw ñaari nodd jëkk ñaari nodd yi wa tuhril xadasi ak laabuk xadas loolu mooy lan daf laa wax ne la muxtaarum timis daal yàggaay bi mu ngi toll ni yàggaayu kem def sarti julli mooy lu mel ni nga suturaal fi sa awra laab fi laabuk xabas mooy luy laab goo xam ne ji laabuk dem wanag lay doon nga def ko nodd fi leqaam fi mbaa nga def fi laabuk ades nodd fi nga xam ne daal maanaam sol nga fi mbubb dem fi wanag wa jàpp wala nga sangu wala nga waaj daal def nga fi waajtaay daal nodd fi leqaam fi julli sëlmal diir boobu ab yàggaayam mooy maxtaarum timis maanaam bu jant so rek nga tàmbali yooyu sësale ko ni ma la ko wax foo ko defee ba mu àggal nga nodd leqaam julli rek boo noppee rek ci maxtaarum timis jeex na yàggaay boobu mooy tolloog yàggaayu maxtaarum timis diir su toll noonu rek la su ma la Aïcha u topp kee min maghrib bi shafaq toppee na tukkee na ci fàdduk shafaq moxtaaruha moxtaaram ma li sulusi layli ba ci sulusi guddi ga ittaqi ragalal yàlla su ma la Aïcha u topp kee min maghrib bi shafaqi tukkee na ci fàdduk shafaq li ci tukkee lan la moxtaaruha moxtaaram ma li sulusi layli ba ci sulusi guddi ga ittaqi ragalal yàlla maanaam daf laa wax ni moxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci fàdduk shafaq mooy xonq-xonq yi ci sowu bi di mel ni wurus bu jant soo su demee ba sàngu bu gisatoo dara lu dul ay weex-weex ku leeraay rek jëm ci lëndëm foofu la moxtaarum gee tàmbalee ba ci sulusu guddi gi mooy suñ xaajee guddi gi ñetti xaaj bu benn bi demee ba jeex foofu la moxtaarum geeyam maanaam lu demee ni ki fukki waxtu ci guddi di 10 heures wala mu manqué tuuti wala mu tagal tuuti maanaam fu tolloog foofu daal mooy sulusu guddi gi foofu boo fa àggee moxtaarum gee jeex na doroori yow ma ci topp fi moxtaarum timis jeexee fi la moxtaarum gee tàmbalee doroori yu timis ànd ak moxtaarum gee wuti bët set wala fajar jot suma doroori yu Aïcha topp doroori yu gee
wal maghribi ak timis ila tuloo'i saadiqil fajri dem na ba ci fenku dëgg-dëggi fajar insi bi askanal unsu bi askanal suma doroori yu isha topp doroori yu gaay wal maghribi ak timis ila tuloo'i saadiqil fajri dem na ba ci fenku dëgg-dëggi fajar unsu bi askanal maanaam unsu bi ci sax mën nga ko firi soog a firi ila tuloo'i saadiqil fajri waaye xaddam bu bari bi ba mu ëpp day lëntal kii bi rek dafa wax ni maanaam doroor yu gaay ak timis ñu ngi tàmbalee ci foofu yi ma la waxoon ba fajar jot doroor yu gaay timis ñu ngi tàmbalee ci fi moxtaarum gee dale muy bu xonq-xonq yi fàddoo doroor yu gaay mi ngi tàmbalee ci fi sulusu guddi gi jeexe ñoom ñaari ñu àndandoo ba fi fajar jote ni tisbaar ak takkusaan defan wa minhu bokk na ci waaw moom des na jël nañ aw waay waj al na nga def li subhi ñeel suba minhu tukkee foofu muxtaaran muxtaar ila asfarin jëm ci set ala gu di gën a kawe lil wujjooxi ñeel kanam yi xat jalaagoog wuññiku na wajaxal na nga def de sobxe ñeel suba min muxtaaran min hu tukkee foofu muxtaaran muxtaar ila asfarin ba ci set ala gu di gën a kawe lil wujjooxi ñeel kanam yi xat jalaagoog feeñ na baanaam daf laa wax ni muxtaarum suba mi ngi tàmbalee foofu doroor yu timis ak jeexe muy fi fajar jote dëgg-dëgg fajar fi mu jote foofu la muxtaarum suba tàmbalee ba bët set wecc nga xam ne nii bu la nit dàndee boo ko séenee xam ne kee diwa boo taxawee jonn xool ci suuf bañ a sëgg xanaa jat xool sa we rek boo xoolee séen sa we mu leer nañ wala nga mën a xool gis aw melentaan ci suuf gis gu wér loolu mooy bët set foofu la muxtaarum suba jeex ba min fu tukkee na fa mabda u doroor yu tàmbalikaayub doroor yu ilaa tulooyi xursi shamsi waahibil ilaa ba ci fenku muurum jantub aji may xéewal ja ba min fu tukkee na foofu yi mabda u doroor yu tàmbalikaayub doroor yu ila tuloo'i xursi shamsi waahibil ilaa ba ci fenkuk muurum jantub aji may xéewal ji maanaam doroor yu suba mi ngi tàmbalee fi bët sete fi ma la waxoon léegi ba ci fi jant bi fenke ila tuloo'i xursi shamsi waahibil ilaa loolu li muy gudd gudd fi jant yi fenk rek la ci jublu maanaam mooy fi jant ba ci fi jant bi fenk doroor yoom daal doroor yu suba daal ci gàttal mi ngi tàmbalee fi bët sete ba fi jant yi fenk rek mooy woy wi sumal qadaa u topp fay fil jamii ci mbooleem yi ma la wax yantami dana askanu li baadi zil awqaati ci ginnaaw yi la waxtu indal xakami fas aji àtte ja sumal qadaa u topp fay fil jamii ci mboolem yi ma la wax yantami dana askanu li baadi zil awqaati ñeel ginnaaw waxtu yi la waxtu indal xakami fas aji àtte ja maanaam soo sàgganee nag ba julliwoo ba waxtu yi ma la wax jàll nag nga xam ne ginnaaw waxtu yii ci nga julli léegi kon julleetoo tisbaar ci waxtoom julleetoo yi ca des ci seen waxtu danga leen a fay léegi julli nga leen waaye dañ laa faat nga fay leen mel ni tey tisbaar jot julliwoo ko ba jant sa boo julleetee tisbaar dangaa fay waxtu tisbaar waaye julleetoo ci waxtu tisbaar timis it boo négee ba bët set nga doon koo julli wala fajar jot kooku julli nga timis waaye da nga koo fay da nga koo bi waxtoom jotee da nga ko julliwut ba mu jàll nga soog koo fay boo jullee ci diggante bi ma la waxoon léegi nag kooku julli nga timis wan mi na nga askanal
azima zanbi aji màgg ji bàkkaar lil mu wax xëri ñeel aji yeexe xataa tafuutahu ba mu faat ko bilaa uzrin ci lu dul ngànt duri loolu xameef na ko wan mi na nga askanale azima zanbi aji màgg ji bàkkaar lil mu wax xëri ñeel aji yeexe xataa tafuutahu ba mu faat ko bilaa uzrin ci lu dul ngànt duri loolu xameef na ko maanaam na nga jël bàkkaar bu mag yët ko gàll ko ci loosu koo xam ni dafa yeexe julli ba waxtu yooyu faat ko te amul ngànt waxtu julli jot julli woo ko ba waxtu woo jàll te amul ngànt loo ko tey julli na nga jël bàkkaar bu mag gàll ko ki def loolu lii maanaam ku ko def daal am nga bàkkaar bu mag a mag tooñ nga bu baada subhin gannaaw suba li tulu ay shamsi ba ci fenku jant bi kuriha si béef na fi naflu naafila laa qadaa'ul mansi du caagee ne fay lu ñu fàtte bu baada subhin gannaaw suba li tulu ay shamsi ba ci fenku jant bi kuriha si béef na fi naflu naafila laa qadaa'ul mansi du caagee ne fay lu ñu fàtte maanaam daf laa wax ni li tàmbalee fi jant bi fenke ginnaaw bu suba jotee ba jant bi fenk sib nañu ko fi naafila bu fekkente ne loo fàtte woon la nag nga di ko fay kooku moom ñàkk pexe la dara nekku ci waaye nag sib nañ nga naafila wa baada asrin ginnaaw takkusaan li salaatil maghribi ba ci jullit timis wa baada fajrin ak ginnaaw fajar inda kulli aribi fas jëpp aji xel la wa baada subhin gannaaw jullit suba wa baada asrin ak ginnaaw takkusaan li salaatil maghribi ba ci jullit timis wa baada fajrin ak ginnaaw fajar inda kulli arabin fas jëpp aji xel la ba tey itam sib nañu ku jullit naafila ginnaaw boo jullee takkusaan ba noppi li ko tàllee foofu ba jant bi sox wala ginnaaw fajar kenn du fi jullit naafila kooku sib nañu ko naafila foofu laakin na waaye nag dal werd di borom werd jawaasuhu ak daganam yuraa def na gis ko lahu ñel ko ida xalaba ndem not na ay na yi ñaari gëtam elkara nga ment laakin na waaye nag dal werd di borom werd jawaasuhu ak daganam yuraa def na gis ko loxo ñeel ko ida xalaba ndem not na ay na yi ñaari gëtam elkaranga ment maanaam bu fekkente ne bi kii bëgg naafila nag dafa amewoon lu mu war a def ci guddi gi te gëmmentu ba loola des bu ko bëggee àggale dagan na ci moom mu àggale ko foofu nga xam ni ab wérdu julli la yoroon wala saat mu am dog bu mu daan def di ko naafila guddi dog ba des mu nelaw gëmmentu ba mënatuta àggale loola mu tëdd nelaw bi mu daaxaan yeewu waxtu farata wi jot mu def ko ba noppi may nañu ko mu àggale lool fii ci karaaj yi mool bi ma la doon wax ci ginnaaw su fekkee moom nga yor wamanaahu moo ci tege am na woy wu ñu jël fii na nga ko déglu bu baax ma sala woy wi nga sotti ko kara lahu ida xalaba aynayhi kara wamanaahu tegewu ci am na woy wu ci tege déglu bu baax wutal bi te seet foo ko def moo xam da nga koy bokk ci wetu téere bi moo xam da nga koy bind fenn ba jekk ko sottiwaat ko waaye déglul band bi sala ko nga jël woy wi su fekkee mool bi ma la wax nga yor su fekkente ne bii woy wi may bëgg a wax nag xool nga ko mu nekk ci téere bi nga yore kooku jërut nga di ko sotti waaye bu fekkente ne nekku ci wutal xalima ak kayit mbaa nga wëlbati téere bi bokk ko fi déglul maa ngi la koy sax wan naf lu naafil la bindal wan naf lu na wan bindal wan naf lu rek in jalasa fawqal minbari
imaamu jumaatin faqat kurhun duri ma baamtuwaat ko weneen yoon su fekkee bind nga ba noppi xoolal bu fekkee am na ci lu ci desoon nga gaaw cross ko wan naflu in jalasa fawqal minbari imaamu jumaatin faqat kurhun duri bind nga ko ba noppi léegi wan naflu in jalasa fawqal minbari imaamu jumaatin faqat kurhan duri faqat ji taala du daal faqat at la du add faqat wan naflu in jalasa fawqal minbari imaamu jumaatin faqat kurhan duri léegi boo jagee kenn ko la ko mën a leeralal nga seetlu ko ba xam ni nga bindee araf yi ne la wala déet foofu la bànd bi mën a yem déglul mu firil la way waaw léegi nga soog a jàll wan naflu naafila in jala sa ndem jekki na fawqal minbari ci kaw minbar ba imaamu jumaatin ilimaane ajjuma faqat dong duri xameef na ko kurhun mooy lu ñu sib nañu ba tey ku julli foofu wan naflu naafila in jalasa ndem jekki na fawqal minbari ci kaw minbar bi imaamu jumaatin ilimaane ajjuma faqat dong kurhun lu ñu sib la duri lu xameef na ko maanaam daf laa wax rek ne la ba tey boo xamante ni bi àjjuma jot na soo duggee ci jàkka ji te ilimaan ñëwagut noddaguñu sañ ngay naafila ba muy ñëw su ñëwee ba yéeg ci minbar bi nag léegi ba taxaw sib nañu ko naafila foofu waaye foofu rek lañ ko sibe jàll ci woy wu ci des wa man waahu tere nañu ko baada jumaatin ginnaaw jullit àjjuma ida lam yaxruj ndem génnul al imaamu ilimaan ji masjidan jàkka xusaa jàppal wa man waaxu tere nañ ko baada jumaatin ginnaaw àjjuma ida lam yaxruj ndem génnul al imaamu ilimaan ji masjidan jàkka xusaa jàppal su fekkente ni bi julli nañu àjjuma ba noppee tam te ilimaan ji génnagul jàkka ji sib nañu ko naafila foofu tere nañ ko maanaam wa mën a xooxu ji tere nañu ko liñ tere mooy lan mooy naafila da ngay nag bi ilimaan ji génn ba dem boo bëggee des ci jàkka ji naafila nga des bi ndax diggante tisbaar ak takkusaan sañees na fee naafila waaye bu ilimaan ji génnagul doo naafila foofu la waxtu yam li mu doon wax ci mbirum waxtu julli loolu doy na ci foofu ci Jawharu Nafis boo jàllee ci téere yi ko ëpp daañu la dolli lu gën a gudd loolu faslun lii aji tàqale la fi suruti salaati ci sarti julli faslun lii aji tàqale la fi suruti salaati ci sarti julli xadintaxaa yam na mat na rek maanaam xadintaxaa mat na alkalaamu wax ji fil awqaati ci waxtu yi falaana léegi nan sarifu nañ soppiku li salaati jëm ci julli xadintaxaa yam mat na alkalaamu wax ji fil awqaati ci waxtu yi falaana léegi
nan sarifu nañ soppiku li salaati jëm ci julli amma salaatu ndaal julli fa tahaaratul xadas laabuk xadas shuruutuha mooy sartam ya suma tahaaratul xabas ak laabuk xabas amma salaatu ndaal julli fa tahaaratul xadas laabuk xadas shuruutuha mooy sartam ya suma tahaaratul xabas topp laabuk xabas maanaam sarti julli la wax ne bokk na ci laabuk xadas ak laabuk xabas kooku waxoon nañ la ko ci ginnaaw jarul ñu koy baamtuwaat xadas ak xabas fi saw bi ci mbalaan wal badani ak barab ak yaram wal makaani ak barab wa sitratul awrati ak suturaal awra bil kitmaani ci nëbb